رمضان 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 أنت فيك الخير. Té mom rëlé bi nga nakari na té tay mom ko dafa tang prop prop karma vokal mohammed gane borom ka wax mom salam mohammed nga mom nga ko mi neex def jamé namunaal mé ñu yëk tanga yu baaxa baaxa ba mé xana ko ri met na da gane mé graw la mu jeex wa lem jaa sant mé woon ko ri jaa na ñu kër ko ri wa kër ko mi tanga yi ñu na ay lañu mo xalaas ma woon suma ñu mé woon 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 ko taatu jaa mé gaay woon xamna ñu mëna jaa tanga yi tanga yi la lañu na la def ñu xey suma dizam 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 bu ko dizam bu dem te wa mo tax ñu yow ak ñu sama yi da baay wa ñu sama lañu baay da ngeen baay na way de ko sa baay ñu baay ñu da ngeen Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. Everywhere, so much people. Yo, ¿qué es eso?
di len top yow père da ba xawone ba am tay la koor gi gan.